bokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nu ngi leen di nuyu lislaam nuyoo goo xam ne yu ànd ak ñaan yàlla may ñu gudd fan may ñu wér may ñu sutura sa waral cëri ci jaamu yàlla bu ñu naagu yàlla bu ñu gis suñu bopp santati yàlla bu baax a baax moom mi nga xam ne bokk na ci melokaanu màgg melokaanu taaru yàlla buur bu màgg la waaye buur bu taaru la mooy aji xam nag li teew ak li fàddu mooy borom teraanga mooy borom tedd nga mooy borom mat noo ngi koy sant moom yàlla di ko santati sant goo xam ne sant biir la ak sant biti ci xéewal yu màgg yi nga xam ne jagleel nañu ko teraanga gu ñu teral boole ci xeetu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam boole ci ñi tamit ci jaam yoo xam ne ñi ngi góorgóorlu di ko won ne ñun de say jaam lañu yaa ñu moom donte mataluñu lépp tamit ñu ngi jéem suñu kéemtalaay kàttan di ko wane ci lu fës ne ko yaa ñu moom yàlla nañ ko yàlla nangul noo ngi seede gu wér joo xam ne ci xol waaye di ko fësal suñu làmmiñ amul benn buur bu yeeyoo jaamu ci dëgg jaamu di indi ay teraanga ñàkk jaamu di indi ay duma ak ci yomal xiyaam kudul yàlla subhanahu wa taala te kenn du ko bokkaale mooy buur moo xam lépp dara ump ko naka noonu ñu ngi dellu di seedewaat mbokk jullit yi ne sayyiduna muhammad suñu sang bi jaamam la waaye ndawam la waaye yàlla da ko tegaat beneen tiitër ci kawam mooy sangu mbindeef yëpp maanaam képp koo xam ne mbindeef nga yénti mooy sa sang mooy sa kilifa la mu man manoo ko li mu mën a muñ mënoo ko muñ moo la dàq jaamu yàlla te moom la ñuy nattee jaamu yàlla moom sang bu tedd boobu sayyidina muhammad ñaax na soññee na xeet wi ci nañuy tànn di àndandoo nit ñu baax wottandikoo nit ñi tamit di leen moytandikuloo ci àndandoo bu bon ñaar yooyu ñaar yu am solo ci dund doomu aadama ndax jamono yëpp ñu ngi waxtaane ay jikko yoo xam ne ci doomu aadama lay nekkate am na leneen loo xam ni lu gaaw a mën a dimbali doomu aadama waaye lu gaaw a mën a sànq doomu aadama su doomu aadama deful nag mooy lan àndandoo nag suñ ko waxee ñu bëri dañuy def seen xel day dem ci koo xam ne ndaw la maanaam di dem am ku muy àndandoo ñu ko tuddee compagnon sama promotionnaire wala nanga wala sama xarit déedéet àndandoo dafa yaatu mën nga dem ba amoo ay tànk yooyu génnee waaye am na benn àndandoo boo xam ne mën na am looy dogal sa kër boo moytul moom ngay diisoo kooku àndandoo la yenn saay mu wax la loo xam ne soo ko defee gis ci yiw yenn saay mu wax la nga gis ci safaan kon àndandoo du ki ngay àndal rek ngeen di dëgg tànk di dem déedéet àndandoo dafa yaatu àndandoo tey suñ ko yaatalee dem na ba ci réseaux sociaux yi am na nit ñoo xam ne seen diine yépp fa lañ koy jëlee maanaam duñu segg te amuñu lu ñu seggee dañ leen di jox rek ñoom ñu consommer kooku àndandoo la day dem ba nekk wéttal waaye àndandoo gi ñuy wax dëgg mooy doomu aadama comme yow mu jege la lool waaye bés bu nekk mu ngi lay xëccal njariñ mi ngi lay conseiller mi ngi lay jàjj mi ngi lay waar mi ngi xippi sa bët ngir nga xool àdduna yeewu ngay dem di dem ba
nga jékki-jékki ne waaw nekkati kii moom fii la ma jëmee woon nga xam ne bu du woon moom tey jii ci laaye biir yi ak fi mu la teg tey jii doo yegg fii àndandoo boobu nag lu jar a tànn saaba yi nag ñoom tànn nañu àndandoo lu jar a tànn ñoom kan lañu tànn Seyduna Muhammad yéen nag ku ko tànn comme àndandoo moom penc moomu lu mës a nekk ci yow ci lu bon soo yàggee ci ëttam daa soppeeku te kenn du la wax ne lii bu ko def Seydina Muhammad sagesse boobu la amoon saa yoo nekkee ci pencam du la wax mukk lii lu tax nga def ko waaye day nekk ak yow rek ba nga xam ne lii waruma ko def am na ba suñu jamono jii ay mag ñu yàlla baaxee yoo xam ne ci noonu lañu yare xakim lañu ñoo xam ne dañuy yare te duñ la wax ne defal nangam bul def nangam dañuy toog rek di la sant di wax ak nit ñi yow boo dee borom xel nga xam ne lii daal war ma ko def lii daal war naa ko def kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngandaaw jàngale yépp wane jikko yi rafet yi tari ko ci kanamu saaba yi dund koog ñoom alxuraan di wàcc ay di wàcc mu lañ ko faram-fàcce waaye ànd ak loolu yëpp nee na lii yëpp nag bokk na ci éducation bi spirituelle bu defa doomu aadama waaye moytu leen de mën nga bëri bagage lool waaye àndandoo ñëw yàq lépp àndandoo ñëw yàq lépp suñu xuusee ba ci biir di ngeen gis ni yonent bi li mu waxoon am na yàqu-yàqu yu ëpp ci société bi ay àndandoo la yenn saa yi da ngay jàpp sa bopp toog sa kër waaye da ngay jékki-jékki jox la benn xibaar boo xam ne di la sol ba nga jóg rek dal ci kaw nit wala nga jékki-jékki rek bañ nit te amoo benn preuve amoo benn raison waaye wax ji dafa bëri ci yow ba mujj bi nga ne li ñëpp wax dëgg la bëri na ay kilifa yoo xam ne juum nañu li leen juumloo ay borom xel lañu waaye dañ leen di induire en erreur dañu sopp seen nopp di wax ñi di wax ba mujj bi ñu ne lii nii la bu ñu demee ba ci biir rek ne su ma yëgoon ne lii du ma fa dem doo ko xam ne fekk nag rëccu wees na kon àndandoo lu am solo la ku nekk am nga àndandoo yaa ngi copier ci moom te yëgoo indirectement wala directement loo tax àndandoo boobu yonent bi tàmmoon nga tànn koo xam borom jikko ju rafet nit koo xam ne moo la raw ci jaamu yàlla nit koo xam ne moo la gën a dëggu ku diiñ gisagoo mu takk fenn ku téye làmmiñam koo xam du yàq ay diggante caaxaan ak foo xamu ko nit ñu mel noonu boo leen gisee rek da ngay commencé jaru sax nga naan man nii laa mel boo leen di dund tuuti rek ci société bi da ngay commencé nemmeeku ne kii de ku baax la ndax ku maanu la ku téye làmmiñam waaye yenn saa yi nga jékki-jékki dajeeg nit fonkoon ko lool ngeen di waxtaan ba si yàgg mu wax la ay mbir ci nit rek sa xel soppeeku sa xol soppeeku ndax lu tax ki lay indil moo lay yóbbul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla bu yàlla dañ di dotti teraanga xewal ci kawam ak saaba yooyu nga xam ne ñoo ko doon nuru ba doon moom ak taabiina ñi topp ci moom yàlla nañ ci yàlla boole mbokk yi suñ jël benn kàddu gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad ndax jotaay bi mënoon naa bañ a am lépp duñ ci dara coobare suñu borom rek lépp mooma du taxawaay du wér du xam-xam du judd du dara yàlla subhanahu wa taala mooy def lu ko neex doomu aadama di bàyyi xel loolu jamono ju nekk ndax du juum du wax lu mu war ta wax du def lu mu war ta def du dem fu mu war ta dem dana xam mooy kan dana xam li ko yàlla defal mu ànd ak tey ànd ak dal moo tax gannaaw bi mu ko sante sam bopp dénk sam bopp maa ngi leen koy dénk nañu góorgóorlu suñu kem kàttan ci topp yàlla ittaqullah mooy loolu ñëw na ci alquran lu bari nañu sàmmante yàlla ci ay santaaneem bàyyi ko lépp lu mu ñu digal ñu ànd ca di ko def lim ñu teree ñu daw ko waaye nag am na geneen laaye gu ñëw ñii ne da ko folli ñii ne folli ko waaye ibnu abbas ne da ko folli mooy mastataatu ndax ittaqullah xaqa tuqaati dëgg ragal yàlla ni ko yàlla bëggee nañ ko ragalee loolu bu ko yàlla doon seet xëy na ay benn rek ñooy jàll waaye mu dem ba ci biir ne na ngeen ma ragal seen kenn lay kàttan ku nekk sa manin ku nekk am nga foo mane na nga fa góorgóorlu
ñi naafile la ñu mën ñi saraxe ñi jàng alquran ñi defar ay diggante waaw yooyu yëpp nit ku nekk war nga xool potentialité bi yàlla def ci yow nga jéem ko forger kenn rawul kenn nag ku nekk rek am na lu yàlla def ci yow xëy na nga bañ ko xam am na nag ñu yàlla baaxee dañ lay xool xam ne fii boo fi jaaree rek dem mais yow mën nga ko bañ a xam moo tax nit il faut mu am kenn ku koy teg ci yoon loolu lu alquran wax la gannaaw bu ñu royee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa jàngale ci alquran ne wala tuti bul topp yow Seydina Muhammad man aghfalna qalbu an zikrina wattaba hawa wa kana amru furuta bul topp xam nga yonent bi topp kenn yonent bi yàlla lay topp waaye ànd gi ngeen di ànd nee na bul topp koo xam ne yàlla dafa kaste xolam maanaam koo xam ne ci lëndëm la nekk waaye mu demaat beneen laaya wax na wattabi sabila man anaba ilayya toppal yoonu waa ja nga xam ne yoonam daa tegu sama kaw yoon toppal seen yonent dañuy topp yonent bi newu fi saaba yi newu fi taabi yi newu fi mag ñu baax ñi newuñu fi waaye toppal képp koo xam ne ni nga ko gisee na muy jëfee ak na muy waxee yëpp boo xoolee yoonam dafa converger ci kaw yàlla ci yoonu yàlla mooy xàll wu yaatu yi kooku topp ko ndax diine lislaam diine jamaa la dañ ci àndandoo bu doon loolu kenn ku nekk nga ber sa yoonu bopp dem waaye yàlla na ngeen topp yoon wi te na ngeen xam ka xam yoon wa na ngeen ko topp kon loolu lu muy junj mooy àndandoo gi ma wax ba léegi àndandoo munta ñàkk nit munta ñàkk te lu bari la muy def influence bi gën a rëy mooy ka mooy àndam wolof nee na wax ma sa àndandoo mu wax la koy noonu boo bëggee xam ne ci ku mu doon rek xoolal ña mooy àndandoo kon booy ànd ak ñu baax bu yàggee dañ lay boole ci kuréel ñu baax wax na ko ci xadis wa man tashaaba bi qawmin fa huwa minhum nee na soo bëggee baax daal fekkal ñu baax ñi ngay ànd ak ñoom léegi rek nga baax ñu couleur la waaw del ànd ak ñu baax ñi del ànd ak ñu teey ñi ñoo xam ne dañuy teey ay nit ñu dal nit ñu ànd ak sago nit ñu mën a muñ yooyu sooy ànd ak ñoom dañ lay wàllu jikko yooyu te jikko yooyu jikko nitu yàlla la jikko yooyu jikko alxuraan la jikko yooyu jikko Seydina Muhammad la ñooñu sooy ànd ak ñoom waxuma doo juum waaye juumte dana néew ndax doo parax yi doo yàkkamti ndax dañ lay wàll seen comportement boobu xam nga tey dafa baax ñu bëri dañ koy séentu ci ndox waaye ci nit la gën a baax bëri na loo xam ne dem nga bay bëgg a wax waaye boo toogee mbooloo mi kii di wax balaa muy yegg si ci yow boo moytul rek dèjà la nga waroon wax yëpp doo ko wax ndax feeñ na ci waxi da nga xam ndax lii war naa ko waruma ko wax loolu nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam da cee jàngale lu bari yàlla bu yàlla dañ di dot teraanga xéewal ci kawam ak i saabam fekk guddi ak bëccëg ñi ngi wuutante mbokk yi nañu xam ne li gën a màgg luy dimbal doomu aadama di jàppale doomu aadama ngir mu mën a taxaw dëgër ngir mën a am luñ tuddee ragal yàlla te rek moo am solo xutba bi yëpp mën nañ ko tënk ci baat boobu rek ñu wàcc ñaan li ci des yëpp dañuy commenter rek di leeral fa ñuy jaar rek ak buntu yeeg yi ñu war a sakkat yi ñu war a ubbeeg yi ñu war a góorgóorloog loolu yëpp baat bi yëpp mooy ittaqullah mooy nañu ragal yàlla mu ne nag yoon yi ci gën a gaaw te soo ko amee moo koy gën a dëgëral moo koy sàmm yoon yi lay tax nga am constance li boo nekkee ci lu baax dara dootul ci mën a génne mooy al istiqaama di mën a jaar ci yoonu njub yoon gu leer Seydina Muhammad nee na dara gënu cee gaaw gannaaw bi nga nekkee ci alquran ak sunna di góorgóorlu ci jaamu yàlla ci faratay dara gënu cee gaaw musaahabatal axyaar ngay àndandoo tànneefi al axyaar la wax alxayriya mooy nit ñi gën a baax ña nga yaakaar ñoo gën a baax ci société bi ngay ànd ak ñoom ngay saafonteeg nit ñu tedd ñi nit ñu baax ñi di dugalanteeg ñoom di wax ak ñoom di diisoog ñoom di demalanteeg ñoom bu yàggee rek léegi nga bokk ca mbooloo moom ngay sori nag àndandoo yu bon yi ak di jaxasoog nit ñi nga xam ne dañoo yées maa nit ñi des ginnaaw di ñoo xam ne la ñuy xalaat dara rafetu ci kooku nag ku bëgg a baax nag
bés bu ne nga dem ci jàkka ja julli wér di jàng alxuraan boo génnee nga ànd ak gaa yooyee bu yàggee nga xam ne doo nekk dara kon nag da ngay ànd ak nit ñu baax ñi moytu nit ñu bon ñi doomu aadama dafa mel dañ ko mooñ ci mbindam muy jeexit ci kamu dendal li olof wax léegi rek kon soo bëggee nekk nit ku baax da ngay dend ak nit ñu baax da ngay toogaale ak nit ñu baax ñi loo moo tax loolu day tax nit ki am ay jikko yu rafet moo tax yonent ay saasam nee na al mar'u maa man ahabba loolu nag da ko doon jàngale ci yomal xiyam nit ku nekk ak kamu sopp ñooy bokk place ëllëg ca àjjana waaye baatu sopp nag bokkul ak ñu nuñ ko déggee dama laa bëgg nii rek loolu nag du loonu nit ki soo ko bëggee la mu nekk da nga cay nekk la mu bëgg da nga koy bëgg la muy wax da nga koy wax la muy jëf da nga koy jëf la mu bañ da nga koy sori sa kem kàttan loolu mooy sopp nit sopp naa la te sopp bi jorul la dara amul njëriñ kon yonent bi nee na al mar'u maa man ahabba kon nit ku nekk nag xoolal ki nga sopp rek ëllëg yéene bokk place yaa xam ku mu mën ci doon nag misaal bi doy na junj la koo mën a jël nag nga jël ko mu nekk sa xarit mu nekk sa wëla sa doomu ndey ngeen di ànd di fanaan def lépp nee na kër ak yomal xiyaam yéen bokk place ah place bu baaxee ah alhamdulilah bu place dafay lay nag yaa ko tànnoon mu waxaat ne moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa man tashaaba bi qawmin fa hum minhum nee na ku nuru lu aw nit ñu boole ci ñooñu nekkete kon diine gis nga jéemantu loo moo tax ki ñëw ci jàkka ji donte sax ma ngay def lu dul noonu bul ñëw di ko waar naan ko waaye yow yaa ngi nii di jëfandikoo ñoll wala sàngara ba pare ngay julli yow jigéen def jarutu ko waaw yaa ngi dëng ak sa waajur par ñëw di julli bu ko wax loolu bàyyi ko rek mu julli gis nga bu tàmbee mbooloo mi ba caf ka mbooloo mi dugg ko ba leeru mbooloo mi dugg ko yu ci bëri day commencé di ko bàyyi te kenn du ko bàyyiloo kon ëtt yi képp ku ci yàlla wërsëgal nga ci teew du jàkka ji moo tax may wax mais jàkka yu mel nii jumaa yu mel nii jotaay yu mel nii santal yàlla jamono ji nekk santal yàlla ndax mënoon ngaa dem feneen yonent ay sa mbokk yi daan na wax ne doomu aadama nañu góorgóorlu dogu ci def lu baax mbaax rek mu am solo loo ko weccee rek doon nga solo ko ci ëkk nañu ànd loolu ñu baax ñi nañuy def lu baax ñi daan na wax saaba yi fii du kër dañ fi jóge man mii mënulu ma leen dara ci kanamu yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na wax loolu saaba yëpp sëgg ba benn jour kenn koo xam ne ci ay mbokkam la ne ko yéen ci ma dama defoon ne sax ëllëg si biir xeet wi nu mu barkelee yomal xiyaam da ngay taxaw yuuxu saw xeet ñëpp topp la waaw yonent bi ne ko xanaa da nga déggul alquran li wax fa iza nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawmaizin wala yatasaaluun fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika hum muflixuun wa man xafat mawazinuhu fa ulaika allazina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun talfa wujuhum naar wa hum fiha kaalihun alam takun ayati tutla alaykum wa kuntum tukazibin yonent bi jàngale na bàyyi alquran wax mbokk yi nañu yeewu nelaw yi jaratu ko nañu yeewu yàlla du wax muy deñ faysa nu fex fi suuri suñu ëffee buf duga mu yomal xiyaam ñëpp raj ñëpp a ngi dem seen kanam borom kenn du tal kenn ndax ñëpp jaaxle nañu mu ngi mel ni rek benn mbir bu amoon fii tremblement de terre wala dara ni nga koy seetaanee ci découverte yi nit ñi nañuy dawee kenn xamul ku jur kenn ku nekk yaa ngi jéem a raw som nee na kon bu boobaa askan amu fa yàlla jàkkaarloo seen naam fala ansaaba baynahum wala yatasaaluun du ñu laaj yow foo bokk ak ku la jur ak déedéet xamul lu ñuy laaj fa man saxulat mawazinu fa ulaika hum muflixuun yàlla ñu ci yàlla boole képp koo xam ne sa balance diisoon na bi nga nekkee ci àdduna weccoo àdduna gii ak alaxira yaa ngi doon bàyyi xel ne am na benn bés muy ñëw nekk imaam li mu taxoon di wax yépp mi ngi wax waaye du man lay waxal mi ngi waxal boppam li muy wax ñun ñëpp ñoo ko bokk nga déggee noonu alxuraan mu nekk jàjj waaye di ko xoole def ne waa ji day harcelé nit ñi day yuuxu nit ñi nangam déedéet dañuy nettali rek waxu sayyiduna Muhammad dem na ba ci biir mu ne ndax sama aaye daanu ko jàpp
gars yi du ñu wax déedéet daan dégg imaam yi di jàng aaya yi ñoom ñëpp di ko dégg ñu koy firi gars yi jékki-jékki na yàlla ñett seen lool galabat alayna shiqwatuna wa kunna qawman daalin dem nañ ba ci biir ne ñun de yàlla dafa mel ni nitu safara la ñu woon moo taxit dara mënuñu woon waar moo tax tey ñu àgg si fii ñu naan yàlla may ñu dellu bu ñu dellu see ci àdduna dañ defaral lépp yàlla ne déedéet kalla inna kalimatu huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawm alqiyama jeex na tàkk fu mu nekk peese rek mbokki nañu góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu yàlla bu ñu ko dara jaral àdduna bi li fi des bareetul diine gi nga xam ne yàlla moom la ñu jox jaare ko ci Seydina Muhammad nit matul waaye nañu góorgóorlu ku nekk na nga am fulla téy sa diine xool ñi ngay àndal téy sa pas-pas kenn bañ la ko tafu am na ñuy tafu pas-pas de am na ñoo xam ne dañuy tafu sa pas-pas parce que dañuy jënd sa ngor am na ci ñoo xam tey bu fekkee bëgg nga alal rek bëgg nga lu du jeex mën na jënd sa ngor mu koo mënti doon nag mën nga nekk kilifa nga nekk sëriñ nga nekk aalim mën leen jënd ngeen àdduna teraanga àdduna waaye boo dee dem safar lu ko jar yonent ay saaf-saam nee na da ngeen góorgóorlu te da ngeen jëfandikoo seen xel alaa yu jaalisa mar'a illa man yara fi mujaalisati wa muaxati an naf fi amri diine wa dunya nit waruta toog ak kenn wala muy lëngoo kenn lu dul dee dem ba natt xam ne kii njëriñu àddinam la ko amel ak njëriñu alaxira xam nga diine gi boo xoon ne njëriñu alaxira rek ñu ne kon diine dafa mel ni moom dafa bàyyi àdduna fële déedéet an nafalahu fi amri diinihi wa dunya képp ku la amal njëriñ sa wàllu dund àdduna nee na nga ko fonk na nga lëkkoog moom wàllu diine tamit noonu waaye nag wàllu àdduna ba nag bu mu la ko jaral ba bëgg la sëtëxal feneen foo xam ne diine da ko bañ boobaa nga lànk nag ki gën mbokk yi ci toogaalekat yi jula saa yi mooy ku baax ku ragal yàlla mañ rus kuy daw ay coow ak ay wax yu ñaaw borom jikko ju rafet tegginu rafet xam na mu waxee xam na muy tontoo lu war a ñaaw mu defaral ñoo war a bokk ci société bi fu nekk di fa wax koo xam ne ku rafet la ci ay jikko sell mën a téye secret mbañ rus bañ gàcce nee na Seydina Muhammad dee leen ànd ak ñooñu nee na soo ko defee rek musa badal bëri na koo xam ne mi ngi lay jege waaye nit ku bon la ndax lu tax du la wax dëgg mu am na ñoo xam ne dañuy ànd ak yow di la gis mu wóor na lii fii nga jëm du fii waaye duñ la wax mukk du fii yonent bi nag dafa bañ loolu xulil xaqa walaw kaana murran walaw ala nafsik nee na waxal dëgg lu mu metti donte sax day tourné ci kaw bu ragal waa ji mere la mën na la mere tey mais ba la nee ba ci kanam mu xam ne yow mii doo doon noonu da ngaa gis lu mu gisul waaye léegi ñu bëri léegi bañ nañu wax nit dëgg ndax suñ ko waxee dëgg dañuy yaakaar ne mu mere leen wala la mu doon jox ci teraanga ba moytu mu téye ko kon naa yem fii rek def mel ni léegi yàlla taxatul kon da nga war a ànd ak koo xam ne allazi yu annisu bihim jalis da lay wéttali ci si jotaay soo toogee moom yokk ci xam-xam soo toogee moom gëm ne am na lu des yow nga góorgóorlu soo gisee nu muy jëflante ak lam lay nettali fa mu jaar nga xam ne kii référence la référence lu baax ci nit la waaye nit ku dox amul référence nit ku dox amul kilifa nu ko neex lay demee di diw sa kenn sama vie privée la intime la wax dëgg yàlla da ngay jékki-jékki rek ay rëccu rek kon nit da ngay ànd ak nit ñu baax ñi di leen laaj kon mbokk yi ñu ngi delloo di sant yàlla di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla musal suñu njaboot ci wax ji mu wax ci alquran yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqul ya laytani taxatu maa rasul sabila ya waylata laytani lam attaxis fulanan xalila laqad adallani an zikri baada is jaani wa kaana cheytaan insana xazula nee na bés danañ taxaw ci kanamu yàlla nga dégg nit di wax yaa laytani taxastu maa rasul sabila ak a neexoon ma bàyyi nit ñi lañ doon topp yëpp topp sayduna muhammad moo jëloon topp yaa laytani lam attaxis fulanan xalila ak a neexoon tey jii ma bañ a topp diw ñii la ko alxuraan tuddee ma bañ a topp diw ndax lu tax laxat addal la nii sànq na ma lii yëpp moo ma ko jóg an zikri
ma dëddu alquran dëddu sunna dëggu baax baada is jaani gannaaw ba nag leeru alquran ak mbaax yépp ñëw lépp jege ma jàkka ji jege nii hayya ala salaa hayya ala falaa nga romb jàkk ji nii wa kaana cheytaan insaana xazula cheytaane rôlam lépp moom mooy gecceel doomu aadama toroxal ko ba mu taxawee ci kanamu yàlla du am benn remerciement yàlla nañ ci yàlla musal kon mbokk nañu góorgóorlu di sàmm suñu njaboot surtout ndawatina xale yu ndaw yi ña ñuy àndal ak fa ñuy dem dañ koy nemmeeku waaye sa doom bu soxlaa ndékki nga jox reer noonu goûter yére agent de poste waaye la muy wax ak ña muy àndandoo ak fa muy dem sa yoon newu ci ah ci lay màggee jékki-jékki indi la jéyee joo xam ne doo ci mus dara te da nga ca layoog sa kanamu borom kon nañu moytu àndandoo yu boni kàccoor yi yàlla nañ ci yàlla musal surtout munafiquna mi ngi wàcc madinatul munawwar surtout munafiquna état islam taxaw l'islam am doole ñëpp tegu ci yoon di def lu baax yàlla ne suratu munafiquna ne yow Seydina Muhammad gaa yi nga àndal dafa ne pare ngeen am na ci ñoo xam ne ñu ngi ànd ak yow waaye lu yàq ci diine ci ñoom la te ñu ngi ci biir mbooloo fan la nit di muccee fan la nit di muccee yàlla nañ yàlla musal yàlla nañ yàlla sàmm yàlla nañ yàlla aar njaboot gi xiir ñi ci àndandoo yu baax musuñ ci àndandoo yu bon wa bi qawli haza wa astaghfirullaha lii wa lisaani muslimin allahumma salli ala sayyidina wa sallim